matuwaye dal moy burhaye honna banagn santane nagn def nagn te lo nagn ngi ko sekkandiku ci ndigalal yonent bi mu wax ne bur lepp luñ len digal def len ko luñ len aye balen ko kon nak haye honna bana digle haat nagn def nagn amuñ len luñ ci yok wa salam ngi neyu journaliste yi ñu jakarlot ci ndigalal cheikh abdullah wiran ci medina baye kafrine ci aljuma ji nga xamne suma jumul mo tolok le 15e mois 2020 xamna aljuma yu jitu yu bari bo xamne julli wuñ ko won way ci kaw ndigalal état lañ ko defoon lolu mo taxone tay bi nga xamne ne état bi suñ préfet joxe na ndigal ci ndigal lo xamne mi ngi ko jëlé ci borom rew mi muy Macky Sall bam ko joxe rek lañu ko yonni ñu dal di koy def bañay ñaka julli ci ndigal la won atiyon la wa atiyon rasulahu wa ulil amri minkum la alquran wa te ulil amri minkum mbolem mufassironi wala li epp ci mufassironi ñu ne moy état yi jamono état yi nga jamono wante lool moy ulil amri minkum te yonnte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man qala da aliman laqiya allah saliman ku xamne da nga sukkandiku ci ben masala bo xamne man nga wax ne borom xam xam ci la ko jele rek mu ne bo dajje ak yalla do am problème ci lu tax bu wuté ak la yalla bëggoon sax do ci am problème lolou yonnte bi sallallahu alayhi wasallam wax comme nak ñi firi alquran mu fassironi yépp wax nañ ne ulil amri moy état yi ñun état buñu digël cheikh abdullah wilan dafa fonku ndigal ci fum ko dikké fam ko wara dikké bu den digëlam ci ay nit ay kalifa yi dinam fonku nako ba du ci triser dara bu den digël ci état lu xamné shariatu maynako ci maslahiyatu mu top len ta lolu du ci triser dara wala tay bi nga xamé né jog né ndigal li ci préfet le formé mom cheikh abdullah wilan ak ikik né man kuy wouté nguur ci lu xamné shariatu islamiyya mayna ma maslahanté ak mom koka du don man abdullah wilan bobal formé ay xalé na len énéré demi mu joté ubbi len djumaaji dafa santané né nañ té djumaaji bala nité ñew dugg ci djumaaji ba fess fi mu né kon tej len djumaaji ba énéré et demi na len fa fekk yeen ñi yoré tiabi su demi joté ré ubbi len ko bi demi joté mu dal di jox ay xalé ay pan buntu bu né am fa xalé bu fa nek ak pan am ñu dess ci biir de organiser ni ñuy tok distance bi mal nek 1 mètre kenn ku ci ni gënte ak nationalité dañ leen wan ni ñu tok yoon ci jumaaji lool yépp pour top état parce que état bi alhamdullah état bi julit ñom ño bok diine ji buñu waxé rek la tax ñu wax ko moy xaar population bi buntu yi ben bu ne tek nañ fa panneau rahasu ak sabu ku ñew da ngay rahasu dal di dugg ci biir masque yi kenn ku ci nek sol sa masque macha allah non lañ julé inshallah fi mayewu ndigal ne légui jeex na delu len ci na ngeen melo lolu ci lañu fassiyene continuer inshallah merci.